ma abina ñoo ngi waaw ndey bi xurmatil abbaasi wa hamzatin anik fi kulla baasi bi xurmatil hasani wal husayn man sax giifoon naa ndax li fi dox fooguma ko woon waaye sunu jarbaat bi jëkk a jàng dafa ma indil Xaadim Géey kii mujjee jàng nii indil ma Fallou Ndiaye sëñ Alaaji Seck dañu toog ci Nations Unies Cheikh Mahamadou Moutada génn góor yàlla ki tasaare diini ji ci Afrique ak Europe toog Fallou Ndiaye jàng lii sëñ bi tourné ni ko jàkk fixé Fallou Ndiaye rek Ndiaye sa Ndiaye mii dem barki démb yàlla na yàlla yokk leeram ni ma sëñ baa ngi déglu Fallou Ndiaye de man ko xasida yee ko ñor gis nga Amidou lii moo mën a dundal am réew tant que xasida Sëriñ Tuubaa yi mi ngi war jàmm di am. dëgg la ku séentu ay doo ko gis. dëgg la dëgg la dëgg la mu daaneel may ci jàmbaari Daaru Saam sëñ Masamba Diop Saam. sëñ Masamba Diop ki toj jambal toj siin toj jawaari mbéngeen nga xam ni le 3 mai bii lañ koy fàttaliku fii. incha allah ci kuy Masaalikal Jinaan bu neexee yàlla. doonoon kenn ci Serigne Touba. dëgg la nga xool njabootu sëñ Masamba Diop Saam gi fi ñu jaar ak fi leen sëñ Touba jaarale. dëgg la taalibe bi Daaru Saam ku nite la. te mën a joxe addi dañoo nite. dëgg la kon lii nga indi nii. dafay lu am solo. dëgg la fii weer wi toll. ak ni sëñ ni Cheikh Amadou Mountakha dundee la Badar. waaw ba Badar dekkiwaat tey. ba ku ne tey bëgg a jaayante ji dem Badar. dëgg la Cheikh Mamadou Mountakha rek. dëgg la sa xarit sama xarit sunu sëriñ sëriñ Abo Mbacké moom sëriñ Cheikh Saliou waaw sëñ Abo moom sëriñ Cheikh sama sëriñ xarit Saliou moom laa jot léegi appelam muy wax njataay beeg mbégte mem ci am di wax ne su fekkee am ngeen benn fans bu njëkk man lay doon dëgg la te maa ngi leen di ñaanal yàlla ñu ngi koy ñaanal ci taxawaay bi mu am ci wetu sëriñ Cheikh dëgg la foofu ak relation alaaka yi nga xam sëñ Cheikh am na ko kilifa diine yëpp muy dem di leen taxaw te sëñ Cheikh rek tax yal na yàlla wéral ko te guddal fanam foofu sax laa lay dugalee sëñ Tuubaa dafa melokaan bi muy dem ci géej gi bu fekkoon ne dañuy wax zahirement ci yaram ci bind dañuy wax ne kii bu jot duggee ci loxo yi ñii ah wax dëgg yàlla dañu ànd ak sunu xel rek nag waaye ñii mu dugg seen loxo nag moom wax dëgg yàlla doole ji ñu am bari na waaye xoosuwul ay wolofam sax soppeekuwul bi mu ñëwee daa mel ni démb la jógee Saalum ñëwaat ñibbi si tey doxin wi fit wi ngor gi engagement bi bëgg gi yonent bi bëgg ramu ñëpp nag ba tax na bi mu wàcc la 11 novembre bi ko nit ñi laal sax mu di leen moytu ngir fam nekkoon rek la nekk melom yooyu xam nga mës naa laa laaj ne la soo fekkee woon keroog bi muy wàcc ci bato bi nga jàkkaarloog moom noo koy wax loo koy wax ndax moom rek a jara way waaye melo yooyu balaa sëñ maam Thierno nga lay taayal tam bi waaw melo yi dafa wéeru ci yàlla te yàlla du daanu Sëriñ Tuubaa dafa gëm yàlla gëm rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gëm gi yonent bi dem na ci ba fayulu yonent bi fayul na ko bi mu gàddaayee Makka dugg ci biir xunt bi ñu topp ko bi sëriñ bi gàddaayee ngir yonent bi moom ca kaw tund wi la taxaw jàkkaarloog tubaab bi kon fayul na ko sëriñ tubaab moo ñime wallaay xaadim borom nit ñi melo wi ak gëm gi yàlla ak wéetal yàlla sëriñ bi lu dul yàlla gisu ko xam nga Amidou diggante Conakry ak Ndakaaru waaw boo jullee ci gaal gi tooñ ñu boo jullul tooñ yàlla sa borom mu sànni derem ci ndox mi te du wilaaya du baatin gëm yàlla tool nag tuddul tool foo toll yàlla mu fekk la fa toolu Sëriñ Tuubaa nag ci fi mu toll yàlla la kenn mënut a bay si ci daam waaw daam
kenn mënut a bay si ci moom gëm gi yàlla ëpp na njabootam gi yëpp noonu la ñu mel bala koon nga koo xam nga ànd ak Cheikh Amadou Mourtada nga toog dend ak moom ay siit rek dox seen diggante dootoo da ngay fàtte lépp sa xel mi ci yàlla lay ne sëñ Mourtada ku ko gis sam xel di ci yàlla sëriñ bi nag ak jom ji ak fit wi da koo donn xaali ma wana sëli maam ja baayam xaali ma wana sëli corongoonu ko ba jëng lañ ko jëkk a jox mu taawloo Cheikh Coro Balla Coro Xari Mbakke ku ma tay ba ñu joxante Njaay Mbakke moom Cheikh Anta ak Afe Anta ak Fati Anta ak Mbakke Anta ñoo toppante ñu joxe si jéey moom Cheikh Massamba si jéey ñu jox ko soxna Faati Isa moom ca Cerno ma sëñ Bamba yónni woon Ndar ñu jox ko jaare bu so mu waral coow li maam ca Mamor Jaar ak sëñ Bamba Xaadim bi muy wàcc ci gaal gi nag booba bu ma ko fekke woon ba mu ne tëll commandant bi jëkk a wàcc ni wéy la Cheikh maam Cheikh Anta lay wax wéy la Cheikh maam Cheikh Anta ni ñokket te sut ca góor ña gën caa góor yiw gën caa rafet lu mu sol dugg ci biir nuyu sëñ Bamba magam ja fekk amutul léegi mun Cheikh yeggal suuf waat naa wàcc naa wàccaale naa leen mu ni tëll nag ca gaal ga tëlli sëriñ Bamba jàkkaarloog taalibe yi looloo garaaw tëlli ja tëll ak kaalam gi amutul léegi gagul wàccewuñ ko téyewuñ ko sooxul juróom-ñaari at tibbul toogul ngir yàlla ku dul sëñ Bamba bi nga duggee ci toolu xale daw nga baa nga dee tubaab yi ku ñu xablaar rey nañ la de dañ ko dul wax rek tubaab yi ay ci gaa yi jéeri joor ndeel la ñetti bàmmeel lañ ko def chebli sa mbul yaa may avocat bopp France samba yaay débb su ko ñu soxal ko ci dex gi ci Ndar yóbbu Alburi ba dooso génn ñi fi newoon kenn waxatul ni sëriñ bi yàgg yaa ci des mu ni da ngeen maa mujje bu ngeen tekkee woon ci man du ngeen daan kenn bu nu tàggoo dootu leen dem ci keneen sëñ Bamba quitté na dem Lambar na toj ko dem Mayomba toj ko dem Garagara toj ko dem Poursanti toj ko ñu cëppeelu ci amutub léegi kenn képp ko def sëñ Bamba Amidou Bakke nga indi léegi sëñ Abo waaw moom sëñ Cheikh moom sëriñ Saliou du ma sa morom yëpp ka ngay wax la ko du morom da ngay def lu mënu sëñ Cheikh def na lu kenn mënu waaw joxe milliard bu tegal sa doom képp yóbbu ko kenn filmé wu ko kenn topp la te defoo ko ci lu dul mbay ak jaamu yàlla ak liggéeyal sëriñ Saliou lu miti dalul sëñ Saliou waa xam nga lu miti mooy lan maasi nit ñi raw leen ba nuppi dem ñu gën la doom ku sëñ Saliou gënoon sëñ Cheikh la gën borom ngot borom njàpp ndaw borom xabaat borom njur borom ndooga kookee ca doon xay ga moo doon kee toog ca kër sëñ Soy waaw ak Moustapha mu ragal mi yàlla dem barki dem doo dégg ci Sénégal mukk ku ni maa raw Moustapha Saliou Moustapha rawuma de Moustapha de moom rawuma waaye maa ko raw déedéet amul président Iran dafa ñëw Touba jàkkaarloog sëñ Saliou muy jàng discours ba président bi di ko xool rek ba mu jàgg mënatul xew mu ni kii fu mu jànge sëñ Moustapha ni ko rawuma fi damaa gën di gone rek ñu wax loo ma sëñ bi ni ko waaw salaaw day fii lay jànge kookoy sëriñ Saliou ñu di ko ñaanal te di ko fàttaliku ak gëm gi sëñ Cheikh gëm sëñ Muntaxa gis nga nag Amidou gëm sëñ Muntaxa yaa affaire ku ko def noppalu de ku ko gëmul génn réew mi dootoo am jàmm sa jàmm jeena sëñ Muntaxa mooy sëñ Bamba topp baayam yi ba jóge fi mu topp magam yi bu sañoon du sol mbaxanaam mi waaye tey dootu ko sumbi sol lu weex tal jey suñ bi sox lu weex tal ah lu bari taxaw mu ne ñoo kenn taxaw Xaadim borom nit ñi moomu fi bali si bur siñ Mbakke mara ci waaye taxawaay bi sëñ Muntaxa bi tey si kim gaay Touba yi def rek rëg te ba pare mu ni dégg naxut sëñ Muntaxa naxut kon macha allah lii daal mooy réew mi wallaay waaw bi muy wàcc benn xam nga nag sëñ bi du ñaar ay escalier koo gis muy ñaar escalier amut fit day daw dafa yor rek teg yor rek teg ba ni jëpp
faxajul rëqul baaraamum déñul maam Cheikh Anta ko lelli wéy mu jàkkaarloog tubaab bi borom gaawaan ba pare nag mbooloo mi ni rek ñu ne ko xanaa yomal xëy am nag kenn du fa xaj ndax tooñ gi la tubaab yi tooñ mu ni afatu jéggal naa leen foo ko ma sa gisee afatu jéggal naa leen ku jekku say noonu jekk leen ba mu des sëñ Bamba moom bi mu jekkoy noonam da leen di jéggal moo tax jekku sam noonu di ko jekkali ku ko def gëmoo sëñ Tuubaa amin réew maa ngi nii nga jàkkaarloog moom mi wàcc nga war a laxasaayu ma di ko benn rek xaadi burum mbar sel Chine ba balay si bur sëñ Mbàkke Maram mujje woote ëppi dongo sutu sooroor gën jumaa yetti mag day ci moom màggal gu mag bi jumaa ju mag bi sëriñ bu mag bi kon dama koy tex rek ni ko daam ñëw nga xaw na noo dee jay bi ci kajoor yaa ci mucc kajoor gën mi gu ñu mas a jay dee nga ci toolu xarit ñibbi laaj bi ci gànnaar yaa ci mucc gànnaar ku ñu mas a laaj gan nga dañuy laaj seen sëñ Bamba ba gàngal seen bopp tubaab bi ku mës a xamal tiit nga xamee woo kënoo karwaas kookoy Sëriñ Tuubaa muy Xaadimu Rasuul jërëjëf sëñ Ablaye Mbaye Peex sëñ Maam Thierno foofu la ñu daal di dugg ci waxtaan wi ginnaaw bu ñu la nuyoo tudd na léegi sa maam sëñ Gaawaan moom rek la sëñ Tuubaa woo uwee Cheikh Anta moom moo ko mës a dégg nee na may temp tànk yéeg ci kaw keroog ku ne bëggoon nay man Cheikh nee na may temp xetu sikki gee ma xamal ni fii la sama mag ju baax ñi de ma ñëw mu yang-yangal kaale gi jib ji jël loxoom teg ci mbagg ne ko Cheikh siggil xool ma nee na suñuy bët ñeent mu ne ko fu ma jaar rek siggil naa leen fa léegi nii damay dégg lu sëñ Maam Mor di wax ne sant woo dégg ma nga yanu ca por ba mu des Mbàkke dëgg la loolu wér la mu ne ko may naa leen ngi fu ma jaaroon jaaraat leen fa waaye du ngeen dégg mbaa ngeen gis mukk fuñ ma yabaali leen Cheikh waat naa wàccaali leen sëñ Gaaw nee na la ma waxante woon ak moom Gabon ma yeesalal ko mu daal di ànd ak nit ñi wàcc nag def caravane nan nga ñuy ñëwale ci thème bi comme ni ko sëñ Ablaye ubbee ci meloy borom Tuubaa yi jërëjëf sëñ Amidoune ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziyaara di ziyaara ñi nga bokkal plateau bi yëpp waaye ma tàmbalee ko ci sunu nijaay sëñ Abdou Lahad Bousso di am mbégte lool bokk ak moom jotaay bi ndax xam nañ ne lépp lu ñu wax loo xam ni du noona dinañu jubbanti ndax